yàlla ci jullit ñi rek saa yu bis ba nga xam ne nee nañ ca lañu suñ borom subhanahu wa taala baaxe woon rasulullah yi dikk jamono wala feeñ jamono ci zahir dana yàlla ñu dajaloo fàttaliku ko lu ñuy fàttaliku ci moom nag mooy jikkoom ya ak mbooram mam amee moom alayhi afdalu salaatu wassalaam mbaax ga jikko yu tedd yam amee woon doonoon koo xam ne rahmatan lil alamin la woon yërmaande yi suñ borom ci mbindeef yëpp waaye it ndimbal la woon ci mbindeef yëpp laqad manna allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin lëndëm googee ñu nekkoon yàlla nammu leen a dimbali tax mu jël ci kenn ci seen biir yónni ko ci seen biir muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku dimbal la waaye it yërmaande la ci àdduna bépp wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin boo ko suñu borom subhanahu wa taala di tagg it taggu ko ci lu dut jikkoom yu tedd yooyu yërmande jaag yaatu dënn gaag mën a muñ gaag lewet gaag bil muminina raufur rahim xarisun alaykum laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xër gum xër ci jullit ñi yërëm gum leen yërëm xarisun alaykum bil muminina raufur rahim loolu lépp la ko waral mooy yërmande ja rek daan ko wax naan ni nga mel ci jikko moo tee sa gaay yi bala fi daan na ko wax moom suñ boobu subhanahu wa taala daan na ko wax yonent bi ni nga mel ci jikko ci yaatu dënn ak yërmande moo tee sa gaay yi bala fi waaye kon ba tey dem nañu ndax tàmbali bi sa métti na lool fa bima rahmatin min allahi linta lahum waaw yërmande yàlla jum roof ci yow nga xam ne la ko mooñaale moo tax nga nooy ner ci seen kanam nii nangu seeni bang-bang waaye xajoo seeni njuumte lool rek moo tax linta lahum waaye boo meloon naneen duñ fi toog ak yow wala kunta faddan ghalidha al qalbi lan faddu min hawlik boo meloon neneen kon dañ la fi baax yooyu nga xam ne mooy ay jikko yu rafet nag nga xam ne ba ko suñ boom tagg sax dane ko bu fekkoon daal jikko day ab pyramide buñ taxawal nii samp ko mel na ne dangaa nekk ca kaw sommet ba waa dem ba ca kaw a kaw rek nga ne fa nga nekk fa wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla waaw mooy moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci jikko rek lañ mën a fàttalikoo jotaay yii buñ dajaloo di ko fàttaliku moom sallallahu alayhi wa sallam kon di jànkat am mbooram jikko yooyee da war dafa jaadu xasida sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy jàng nañ ci dikk loolu rek lay waxtaane kon dana jaadu ñu xam ko bu baax a baax a baax kon yërmande la ndax ginnaaw kenn rek ci gaay yu baax yi buñ dajaloo di leen tudd yërmande yàlla di wàcc sakkantuma ak moom mi nga xam ne yërmande yàlla la ci boppam ci mbindeef yëpp kon jotaay bi loolu waral teewe ko di tawfeex man it teewe gi ma koy teewe doonte benn minute laa fi am loolu tawfeex la ci man ndax ku ko teewee na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ku teewee guddig mawlid nabi sallallahu alayhi wasallam lam ci wax ju bëri bëri la ci Jazbul Qulub defe naa da ngeen ko jàng tey muy téere yoo xam ne du mat a bàyyi xel la waaye ci gàttal rek ñu ngi delluwaat di sant suñ borom di sant goo xam ne nii amut fu mu yem ci tawfeex yi suñ borom yi nga xam ne moom la ñu defal waaye it di dénkaat suñu bopp it ak dénkaat mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew gën a góorgóorluwaat rek suñu digganteeg moom rasulullahi góorgóorluwaat suñu digganteeg moom ndax léppam mooy tax lépp jullit bi jag waaw nangul ko léppam sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee ne du ngeen gëm seenu gëm du mat mukk lu dul ne dama leen a gënal seen ndey ak seen baay ba ci seen bopp mel na ne Seydina Omar radiyallahu anhu wa ardaahu waxoon ne ko man ne yaa ma gënal sama wayjur sama ndey ak sama baay
yonent bi ne ko ba ci sa bopp di Omar du fekk boole woo ci sa bopp rek mooy matagut mu ne kon ba ci sama bopp yàlla nga sa bopp mu ne ko kay kon ñu nit war nañoo fexe ba yonent bi mel noonu ci noonu loolu nag fii lay tàmbalee mooy nit lu mu xamut du ko bëgg te lu mu bëggut du ko topp kon dañuy góorgóorlu ci xam kan mooy rasulullahi buñ ko xamee danañ ko mën a bëgg lool ndax moom ku ko xam bëgg ko waaye buñ ko bëggee danañ ko mën a topp ndax kenn du topp ko bëggut te ñàkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag musiba la ndax nit ki dara mënta mat te toppul yonent bi lu waay bëgg-bëgg yàlla te toppul yonent bi bëggam nga yàlla des na qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni bu ngeen dee woote ba bëgg yàlla daal yow yonent bi nee leen topp leen ma yàlla ko wax ci làmmiñ yonent bi topp leen ma bu ngeen ma toppee yuhibbukumullah ñaar moo leen cee daal di fekk yàlla da leen di bëgg ba noppi jéggal leen seen i bakkan yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum kon daal nañ ci góorgóorluwaat baax jaaruwaay ba ca gën a gaaw nag te ma koy tëje jotaay bi ginnaaw xaw naa guddi mooy nañ koy jaar ci xasida yi ci mbindum sëriñ bi moo ñu gën a jege moo gën a it sakkan ci ñun kenn seggu ko nam jugee ca borom la ñëwee ci ñun mboolem lu ca borom defoon ku ci pëstéefu rek loola sëriñ bi jox na la ci ndigal da nga ca am lam ca digge woon boo ko sellalee lépp it ay salaatu ala nabi la di ay am daax te lum ca wax rasulullahi nangu na ko te lu moom yonent bi lu nangu yàlla nangu ko léegi nag nangu googee moo waral buñ ca jaaree lañ bëgg ci moom danañ ko am li gën a mën a dimbalee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy salaatu ala nabi nit ki bu fekkee da ngaa bëgg yonent bi bëril say salaatu ala nabi rek da ngay def jékki-jékki yëg ne fuñ tëddatee yonent bi sa xol yëkkatiku loolu mooy dal murid yi ci xasida yi fi ne lay jàqar bi seeni xol ba ñenn ñi tàqali ko seeni sago xamuñ ko fi mu ne ndax léeg-léeg nga gis ku daanu ci wëy te xamu béy lu muy firi daa fekk nañ ko nangu rek nangu ga rek ka tax moo tax nañ góorgóorluwaat baax ci xasida yi liñ ci mën nañ ko def te bañ a ëppal waaye bañ a yéesal nag bañ a ëppal bañ a yéesal liñ ne bañ a ëppal mooy nañ bañ a xaabaabal ba di dugg ci lu ñu wut a dugg ci xasida yi waaye nañ ci bañ a yéesal mooy bañ ca saggan kenn ku ci nekk ci ñun dina ci am aw lef woo xam ne nii da nga koy fonk nga xam ne du fande du diiñee du fande mooy doo ko ñàkk jàng ngoon du diiñee mooy doo ko ñàkk jàng suba buñ ko defee rek dañu am luñ bëgg ëppal gi rek li muy waral li muy yóbbee nit ki mooy day yóbbee nit ki xaw a yokkat ci jaamu yàlla def ci ëppal ndax Cheikh Mouhamadul Fadal danaa wax naan kër yàlla ku fay dem di fa demewu xel boo àggee it da nga fagg doo egg dana doo egg wala boo eggee da nga fagg loolu nag mooy kër yàlla kenn du fa demee xelu rëy kenn du fa demee fitna léegi donc ba nga ca am mooy lef ba ma wax léegi sëñ Fallu it radiyallahu anhu wardahu danaa wax naan nit bu sumbee ab sumb di ko dëbb daan ne nu ngeen di soqe maanaam nu ngeen di def bu ngeen di dëbb nu ngeen di def ñu ne ko dañuy dóor ci digg bi rek mu ne waaw kay ki nga xam ne day dëbb nag ba noppi jël kuur gi di ko dóor ci wàll yi mooy xam naa gone yi dañ ko mën a xam waaye ku yàgg a gis kuy dëbb soxna yi da nga gis ne da ngay jël kuur di dëbb ci digg bi waaye bu fekkee da ngaa dëbb ci wet yi la ngay dëbb mën naa bañ a mokk te ba muy tudd sax da ngay tóor la ngay dëbb far moo tax mu ne da ngay jël kuur gi rek di dàkk digg ba la nekk ca wàll yéen lépp dana la fekk si moo tax daanaka jël sa ëppal loolu it mooy yóbbal bi nga xam ne dama noonu naa leen ko yóbbee naa leen ko baaxee jotaay bi da dul mën a yàgg ndax jotaay nuyoo la rek ak ziyaare ak bëgg lool ak soññe ni ma ko waxee woon léegi soññe ak soññu ndax maa ngi dégg doxin wi di ci bëgg lool ak di ko safoo lool it nag di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ndimbal waaye noonu rek la ndax niñ ko waxee woon lépp lu taxaw ci àdduna ba nit ñi mën koo séen mu am njariñ ñu mel ne yéen ñoo ko def ñu mel ne yéen gone yoo xam ne ni dañoo am yitte ju kawe ñor lool ba noppi fas yéenee bañ a gestu xool dara ci seen ginnaaw
waaye laf ne adduna teg ko ne nga xam ne adduna amuñ ca lu dut la ñuy yóbbuloo axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan rek loolu bu ko jàmm bi defee la cay toftalu donte lu jafe la la cay toftalu mooy wan qaada lil hawa mooy sa bànneex day daal di wommatu topp sa ginnaaw waaye yow doo wommatu topp sa bànneex waaw loolu nag la muy yóbbee jàmm bi mooy safaaul qalbi moo tax sëy mi ne wali safal janaan te safaaul qalbi moom bu amee rek nga daal di mën a ànd ak gaa yu baax ya wala niyal abraaru fi uxraaya waaw te loolu moom bu amee rek la cay topp tawfeex lay daal doon mooy xéewalu suñu borom subhanahu wa taala yu dul dog wan xaadali bi lantihan xiraaya loolu lu mat a bàyyi xel la ñu gën cee góorgóorlu te bañ a yàkkamti dara nag ñu yàkkamti ñun ñëpp def ndànk ñu xam ne yàlla du nangu lu yàggut na mag mbaax nga wax yàlla du nangu lu yàggut mooy buñ tàmbali rek jékki-jékki defe ne nangam day wax déedéet waaw damaa dégg slogan bu am solo bu ma suñu Xaadim Sàmb ba xoon keroog ba ma dajee ñenn ci yéen fële ca daara ja mu ne ñii kat dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba noppi ko jaare ca yoon ba gën a metti loolu lu am solo la naqari naa dégg rek waaye lu baax a baax lu am solo la mooy sëñ bi da daan tere safaasiful umuur dugg ci mbir ba noppi xool la ca gën a yomb nga def ko déet suñ da koon tere ndox bu ngeen duggee ci mbir bu leen ca bëgg lu dut la ca gën a kawe kon doxin boobu doxin bu am solo la ndax bu fekk li fekk yaa ngi xool ca kaw rek boo ca àgguti danga ko jege na ko mag mu baax waxe woon doom ca attaabi'un satub Ali ibn Abi Talib la daa wax doomam ne ko boo màggee nooy bëgg a mel ni kan nga bëgg a mel doom ja ne ko ni yow waaye bu jooy yu métti dan na ko man de ba ma jógee sama yitte jëpp mooy dab Ali ibn Abi Talib ba fii may waxee da bëgguma ko yow nag maa ngi nii nga may gis ba noppi bëgg a mel ni man kon loola ñàkk yitte la ci jublu moom daa gis ne kooku ñàkk yitte la ñàkk yitte baaxul yoonu Sëriñ Tuubaa lépp fondement bi yitte la mooy sëñ bi mu waxoon rek ne yonent bi damaa diggal ne ma rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi léegi faqat ga nag moom day doon loo xam ne dañ koy nëbbu waaye ci la bokk wala turabbihim bid darsi faqat ndax sëñ bi daa digle jàng waaw daa digle jàng yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal faqat ba mu jeex amaat feneen fu muy wax naan wa kullu ilmin bi manaafi'a ba muy lim xam-xam yi nga xam ne weeras na ko jàng dem ba mu yàgg maan wa kullu ilmin bi manaafi'a yëfi mboolem xam-xam boo xam ne nii mën naa jariñ na ngeen fexe bari ci góorgóorlu kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye nag loolu lépp bu cay itte ju kawe àdduna itte ju kawe nag day weesu àdduna mooy kenn du jàng ngir àdduna rek jàng rek ngir am poste rek jàng rek nangam loolu ëpp naa def waaye nañuy jàng ngir liggéeyal yàlla jàng ngir dañ jig réer jàng ngir jariñe loolu bu ñu ko defee rek danañ ko sax waaye bu dee dañuy jàng ngir suñu bopp képp amul poste daal di am liggéey di fay ko weer faatu jot ba faatu booy faatu di faatu ndax boo fa doo fi jógee rek doo fi bàyyi dara waaye bu fekkee weer sale nga foofu sa bopp da ngay daal doon am murit piir boo xam ne nii da ngay daal doon murit ni seen Modou Ka daal murit ngay doon saadiq ngay doon waaye nabiir ngay doon it nag waaw nabiir mooy ko xam bu fi jógee ñëpp daal ne fii la jaaroon moo fi bàyyi lii ak daa waaye nag doon ak kenn noonu rek dem rek ëpp naa def kon yàlla nañu suñu borom defal tawfeex bu baax jéggalu bu baax ci kaddu yi soxna yi maa ngi leen di jéggalu ci seen jotaay bi ma dagg mel na ne moo ëppoon solo lii may wax waaye lu mënta ñàkk moom barkeelu ca rek waaw ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax te doon leen sutura it nag yéen itam tabaarakallaahu yéene lépp ñoom soxna yi fexe leen ba bu leen kenn jiitu ci dara waaw bu leen kenn jiitu wenn waar woo xam ne nii ña nga cay sóobu di liggéeyal yàlla te di ko jaare ci Sëriñ Tuubaa bu leen ci kenn man ndax yéen a ci ëppale ñëpp ndax bu dul woon yéen a ñaare wenn waar du àgg waaw kon seenu góorgóorlu man ngeen ko yokk bu baax a baax waaw tabaarakallaahu yàlla na sabaram doon leen tawfeex doon leen tusura sant nañ bu baax a baax Muhammad def leen nii nu màggal Sayyiduna jéggal ci coono bi nag xam naa ne ñaari aaya la doon rek yoo xam ne
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع ذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.